xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Abdou Karim sama grand la kooku sama waay la moo xam nga sa tànk da nga koy bank tànk da nga koy bank maa nga tàllal ko gis nga ñun fekkee bëgg réew mi kenn gënuñoo bëgg réew mi fekkee activisme fekkee sacrifice fekkee don de soi Ousmane Sonko mooy héros bi moo jël raw gàddu gi ci côté boobu Ousmane Sonko li ñu ko def amul kenn ku ñu ko def taxawaay bi mu am nag képp kuy nit nga nekk borom xel war nga ko taxaw jàppale ko gis nga critique yow mën a lool mais solution moo gën a jafe. président Ousmane Sonko si référence bi xam ne nii 2050 la jëm ak ñun li mu jot a teg si suñu loxo ci 6 mois yii wala 7 mois yi xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye wan na ko Sénégal yi ci la bonne gestion ci la réduction des comptes ci la rationalisation des dépenses de l'État sur la politique autrement loolu comme dëggul dara du doy gis nga toog fee di critiquer dafa yomb trop. mais nag suñ la mettre dans l'épreuve pour nga indi solution loolu yi la ñu xaar moom la ñu xaar Diop Taïb moom la ñu xaar Cheikh Thioro moom la ñu xaaree Bayna Gueye moom la ñu xaaree keneen ak keneen ak keneen moom liggéey bi muy def dafa yomb trop. toog di critiquer toog di contester loolu dafa yomb. mais li mu wax tamit est-ce que du dëgg mënuñu xaar ay député yoo xam ne dañuy obéir waajal lu mu leen def loo mu def ko. xam nga man c'est que li ma jaaxal ci kooku nga tudd noonu mooy moom lan la defal Sénégal. defar Sénégal gi mooy gis ni nit ñi dañoo xaaral ma la waaw may ma àggale fekk tur ka Guy Marius Sagna ko ëpp MD Guy Marius Sagna mi ngi ci 14e MD mandat dépôt 14 mandat dépôt kon loolu moom nañ ko tegee neeri côté mais xam nga su ñëwee defar Sénégal Guy Marius Sagna soo toogee mën ngaa wax yow yaay li ma sa bopp rek Guy Marius Sagna def na lii ngir réew mi lu concret loo xam ne mën nga koo làmb xeexal na nit bañ fay seen salaire xeexal na nit bañ cotiser ainsi bi leen tegal xeexal na waa Ziguinchor xeexal na nangam xeexal na phosphate bi xeexal na contrat nangam ba ñu renégocier ko institut soo waxee Diop Taïb nga ne Taïb jëmb na fa ay garab soo waxee Diop Taïb nga ne dans le domaine sanitaire am na lu mu fa def ci donga daara yi ci wàllum sport et culture loisir explique yooyu loolu yi la Sénégal yi xaar si ñun mais critique rek loolu amul benn sens loolu Sénégal dañ ko dépassé te nag gis nga lépp loo xam ne da nga ko daan def Sénégal di la tàccu tey nga ko def Sénégal di la saag di la sànni ay xeer war ngaa xoolaat sa bopp c'est que loolu mooy problème bi ñun li ñuy xaar si ñun mooy solution Sénégalais yi 60 ans de malheur yi ñu dund 60 ans de galère yi ñu dund 60 ans de l'impérialisme bi ñu dund lan la ñu xaar si ñun mooy des réponses concrètes réponse concrète nag mooy faire émerger ce pays mooy ñu corriger l'injustice sociale bi xam ni dañ ñu ko teg te loolu yi le président Ousmane Sonko koy def loolu la Bassirou Diomaye Diakhar Faye def loolu yi tax Sénégal yi wóolu leen ba jox leen score bu extraordinaire bi à travers les législatives man nag li ma doon laaj Abdou Karim Gueye mooy lan mooy sa cër lan mooy sa wàll ci li Ousmane Sonko def lan la ci def loolu rek moom laa koy laaj Abdou Karim gannaaw yow laay wax sacrifice Ousmane Sonko def ba fal Diomaye sacrifice Ousmane Sonko def ba gagné élection législative yi sacrifice Ousmane Sonko def ba Sénégal yi jox bopp sacrifice Ousmane Sonko jox ba Sénégal yi def yaakaar ci moom loolu lii lan mooy sa wàll yow loo ci def loolu laa koy laaj. yan xeetu député lañ mën a xaar ci législature bii di ñëw yan façon député dégg nañ Ousmane Sonko mu ne dafa bëgg a révolutionner assemblée nationale buñ ko xoolee mën a xam ne beneen assemblée bu bees am na fi ban yan façon député lañ mën a xaar ci assemblée bi. waaw mais xam nga des députés dignes de ce nom des députés du peuple pas un député du parti pas un député personnel député boo xam ne nii sa poste ak ngay calculer député yi ñu bëgg mooy député yi xam ne nii dañuy représenter seen peuple dignement loolu la Ousmane Sonko wax loolu la Amadou Ba wax Ousmane Sonko daf ñoo yàggal faire rêver te nag population bi wax dëgg yàlla yeewu nañ Amadou Ba Pastef Thiès Amadou Ba men kàddu bi ñu ko laajee Amadou bi ngeen bëgg a créer def ko seen opposant boobu sax. waaw moo suñu opposant nag loolu yàlla def nag léegi gis nga ñun soo xoolee ci liste Pastef les patriotes c'est le Sénégal en miniature c'est la première fois nga gis dans l'histoire politique du Sénégal ñu investir benn handicap boo xam ne dafa gumba dafa silmaxa gisul te pourtant Sénégal la bokk ñun dañ leen délaissé woon dañ leen marginalisé woon nga gis ay doomu daara ñoo xam ni jànguñ tubaab alxuraan lañ jàng ñu def nañ ci liste dañuy jàll dañuy nekk ay député si biir liste yi da ngay gis ay jelman ay anciens détenus politiques ay Mama Amidia loolu kon dafa rendre un hommage extraordinaire à travers la résistance que la jeunesse a menée mooy les martyrs ci liste bi rek ngay gis ñoo xam ne nii ay commerçants lañ ci liste bi ngay gis ñoo xam ne ay chroniqueurs lañ ay journalistes ci liste bi ngay gis ay juristes parce que le procureur Aliou Ndao mi ngi ci si liste bi ngay gis ay avocats ay médecins
kon variété boobu moom moo représenté le Sénégal ñun suñu liste niñ ko tëggee da ngay xam ne Ousmane Sonko xoolu intérêt boobu mais intérêt Sénégal la xool te président Ousmane Sonko dafa ñu wax lu am solo da ne 2024 su ngeen ma falee na ngeen ma marqué à la culotte na ngeen ñu surveiller comme l'eau sur le feu loolu la utilisé woon loolu la patriote def démocratie soo ko bëggee ñëwoon ci Pastef les patriotes Bassirou Diomaye Diakhar Faye na mu fi kenn fii chargé de mission xaw ma ab directeur patriote dañoo taxaw ne ko d'accorduñ ci mais loolu gis nga ko ci beneen parti ci Pastef la am loolu yi nag damaa jàpp ne ñun dañoo war a jàppale ñooñu ne pour ñu réussir président Ousmane Sonko projet bi c'est au-delà même de l'image de Ousmane Sonko wala la personne de Ousmane Sonko mais projet bi dafa laal l'avenir du pays l'avenir de la jeunesse sénégalaise mooy ñun d'ici 10 ans suñu doom yi dañuy màgg d'ici 20 ans sama doom paalaay day màgg laaj ma papa loo doon xeex papa lu tax nga dugg kaso gis nga sama doom bii biñ may def mandat dépôt bi muy juddu sama ginnaaw lu juddoo ñu génn ko sama ginnaaw maa ngi rëbës sama doom bii nii kii d'ici 10 ans d'ici 15 ans dañ koy raconter histoire boobu na ko yow sa bi ngay judd sa papa fekkewu ko bi ñu lay génn sa papa fekkewu ko waaye léegi nag mo damay laaj yow papa loolu def bañ tëj la est-ce que yaa ngi comprendre léegi nag li ma koy wax mooy yaa ngi nii soo feebar da ngay faju gratuitement soo bëggee jàng da ngay jàng gratuitement est-ce que yaa ngi comprendre soo bëggee liggéey soo bëggee def nangam soo spécialisé nangam soo amee diplôme nangam xëy ngay liggéey ngeen mais ñoom loolu lañ nag la ñuy xaar si ñun président Ousmane Sonko nag loolu moo tax ñuy sonn patriote yëpp loo tax ñuy sonn c'est-à-dire d'ici 10 ans d'ici 20 ans la génération future danañu laaj yéen lan moo tax ngeen no sonn c'est que loolu la dama ne ñu dañu am rendez-vous ak histoire te sama maam Cheikh Amadou Kane dafa waxoon tant qu'il y a l'histoire toute vérité est partielle la vérité est à la fin de l'histoire waxoon naa la un jour suñu interview bi ma daan def ak yow boobu Macky Sall mi ngi fi au temps de Macky Sall neewoon naa la suñu rendez-vous ak Macky Sall jeexagul histoire bi jeexagul mi ngi war a jeexee 2024 ñun nag suñu rendez-vous ak le peuple sénégalais mi ngi war a jeex 2050 parce que référentiel bi loolu la mais d'ici 2050 d'ici 2019 dañoo war a rendre compte bilan la ñuy laaj te incha allah bi danañ présenter le peuple sénégalais un bilan positif parce que wane nañ ko ci taxawaay wane nañ ko ci wax wane nañ ko ci parcours te loolu nag mooy définir la une personne politique c'est-à-dire gis nga l'homme politique président Ousmane Sonko ko wax ci la livre solution dañ ne l'homme politique lii moo koy caractériser c'est-à-dire son discours et son parcours zéro faute discours am est inchangeable intact soo ko xamee ci opposition ba nekk au pouvoir Ousmane Sonko amul lenn ku mooy nit ku ñu vaar loolu yi nag genre Abdou Karim Gueye yi genre keneen ak keneen ak keneen xam nga li ñu xaar si ñoom moo ñu jàppale Ousmane Sonko ba mu réussir loolu képp la ñu xaar si ñoom. seen opposition seen opposant yu radical yi ngeen amoon dans ces derniers mois ci mel ni waa Sàmm Sa Kàddu ñoom Barthélémy Dias ñoom Bougane ci suñu Moustapha Sy bi nga xam ne mi ngi leen doon jox rendez-vous le 17 ñooñu noonu ñëpp c'est après victoire bi lan lañ mën a xaar seen diggante ak ñoom. président Ousmane Sonko keroog dafa waxoon bi muy dalal artiste dañ leen gars yi ñu ngi cëppi dañoo bëgg ñu tëj leen te kenn du leen tëj. après le 17 ñun ñëppay noppi. loolu am na wala amul. maanaam gis nga. gañe nañ gañe ko leer naññi. ku ñàkk jom nag soo neexee mën nga continuer taral yor say rajo takk di wax mais Sénégal ñoom gëmmuñ ñeluwuñ xam nañ baax li ñuy wax. gis nga président Ousmane Sonko liñ naan mu jaddi la Ousmane Sonko mu barak la. mu barak mooy lan mu barak mooy ko tedd. ci politique. keroog wax na ko ci leer ci meeting Mbacke nee na mu jaddi soo ko déggee Abdou Guèye di ko wax nee na dafa ñëw pour yeesal lan taxawaay bi xam ne nii politiciens tàmmaloon nañ ko di ko wan Sénégal yi. ci changement radical. ci côté yëpp nag. waaw gis nga fu mu toll nii ku yeewul à partir de 17 dootoo yeew ci àdduna nañ gëm ni yàlla def loolu rek la. président Ousmane Sonko bëri ko ci mbatal parce que félicité nañ leen ñoom ñëpp. waaw mais xam nga li gëm ni yàlla def mooy nga ànd ak moom liggéey Sénégal loolu mooy suñu ndam moom laa doon wax léegi sama wax ci mbiru Abdou Karim Gueye suñu ndam ñun mooy la génération future suñu laajee Diop Taïf bi Ousmane Sonko di xeex bi Ousmane Sonko ñu koy torturer Ousmane Sonko bi ñu koy séquestrer Ousmane Sonko bi ñu koy tëj bi ñuy rey 80 et quelques personnes di tëj presque 2000 et quelques détenus yow papa lan moo nekkoon sa taxawaay c'est que loolu la réussite boobu bëgguma man sama doom. borom Dakar foo leen ko jaar. non borom Dakar soi-disant borom Dakar président Ousmane Sonko da ko wax na ko maa def maire mu weetu ko. ah tey lan lay wax. man nee naa leen loolu du combat gis nga yàlla xam ne président Ousmane Sonko sax su duggutoon Dakaru Ndiaye. mel ni Abbas Fall képp
Barthélémy Dias mënut a gañ benn bureau de vote Dakar loolu dama ko yàgg wax